dal leen ak jàmm ci TAS info aboneel ngir dara bañ a di la raw. FPCW fédération des présidents bi WhatsApp ci xibaar yi tey ñu ngi ci àjjuma di juróom-ñeenti fan ci mois de juin 2023 16h moo jot ba teg juróom-benn simili ca biir Dakar Guédiawaye Pikine Parcelles Assainies ci contexte politique bi nga xam ne moo am Sénégal ginnaaw tegu loxo Ousmane Sonko ñaari at yi kaso yu mu war a tëdd ci l'affaire Sweut Beauté ñu ne jamono bii nag dafa mel ne ak calme mi ngi commencé di ñëw ci fan yu mujj yi li ko waral nag lu ñëpp di lam-lamee mooy waxtaan boo xam ne ci suus dafa am ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall loolu sax am na ñu jot ba wax ne sax ay personnalités yoo xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi maanaam borom yi ndombay tànk mën na nekk sax ay chef religieux yoo xam ne ñoo dugal seen kaddu ci waxtaan ci suus bu dox diggante ñaar ñii bu Ousmane Sonko ak président Macky Sall waaye loolu day kii di Pape Alé Niang di journaliste investigateur nee na loolu de bu dee lu am na tamit day mel ne wax la juy tabbi géej ndax nee na amul benn rencontre benn médiation boo xam ne benn am na ñaareel bi tam aussi mi ngi wax ne bala sax médiation di am li ñu war a njëkk a def mooy wax ministre de l'intérieur di Félix Antoine Diome mu teggi maanaam séquestré bu nga xam ne jaarul benn yoon famille Ousmane Sonko bi nga xam ne teg nañ leen ko muy loo xam ne danoo salfaañi seen ay droit kii di Ousmane Sonko mi ngi wax opinion nationale internationale waa biir réew mi ak bitim réew këne situation yu doy waar moom lay dund waaye nag moom nee na day déterminé di wéyal combat politique bii ngir cër boo xam ne jox na ko lenn ci ay ndaw Sénégal yi nga xam ne dañoo faat seen bakkan froidement ci biir xibaar yooyu itam ba tey ñu fàttali ne njiitu réew mi di président Macky Sall ngi weddi xibaar boobu ne day waxtaan ak Ousmane Sonko bu sukkandikoo ci entretien bu am ci RFM nee na moom njiitu réew mi di président Macky Sall nee na yëgul benn yoon médiation boo xam ne am na li mu def daal mooy woote na dialogue boo xam ne ñëpp la ci woo waaye nag amul kenn koo xam ne séq na ak moom benn médiation bu jëm ci kenn ak kenn kon jàppale ne li ñuy wax ne président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñi ngi waxtaan ci suus kon loolu wax ju dàqu la ndax weddi nañ ko ci côté Ousmane Sonko waaye ci côté président Macky Sall tamit weddi nañ ko mu weddi ko sax dàq FPCW